Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. boutique Total Kër Khadim ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne daloon na ci seen kaw ci jamonoy manifestation yi nga xam ne amoon na fi ñoo yëgal clients yi nga xam ne safoo nañu bërëb bi ne dooraat nañu seen ay activité ne bépp produit boo xam ne daa ngeen ko fekk ci bërëb bi jamono ji lépp daal dina yembaat rawatina jamonoy sëru ramadaanal mubaarak bi ñuy waajal ginnaaw ba ñu leen songe woon ci manifestation yi nga xam ne amoon na fi saccage bërëb bi loolu yi ñu rafetlu bu baax solidarité bi nga xam ne jóge na ci askan wi cant googi ñu ciy jiital xalif général des mourides Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké Bachir ak mbooleem njabootu ku tedd ki Serigne Touba ndax bari na ñu fa teg seen tànk ci bërëb boobu ginnaaw ba ñu déggee boobu le xew-xew population bi nekkee ci Touba ak li ko wër ñoom itam amel nañu leen jukkal jamono ji daal ñuy xamle ne lépp daal dina yembaat ci boutique Total Kër Khadim bi ngeen xam ne fa taxaw temm ci di leen jàppandal produit yi nga xam ne da ngeen ko yittewoo ci bërëb boobu bu ngeen ci bëggee ay information yu gën a leer mun ngeen leen jot ci 33 976 03 39 wala 77 583 17 17 wala 77 899 45 45 wala 76 623 09 50. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonentam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu mën a nekk dellu soo nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Dekko mbokk yi tey taxaw seetlu bi mi ngi jëmaat ci Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye rek Bassirou Diomaye Faye mbokk yi li ma faral di wax rek loolu laay wax Ousmane Sonko gor la goreel na jaam yi goreeloon na gor yi ku xool fitna ji doon dund nga fexe ba jële ci askan wi nga am ngor ak mën a yor nguur ñëpp yéene la ko mu war a nekk ci yow nga joxewaat ko première dame ni mu neexe say jigéen toog di ko xaar nga jox ko ñeneen beneen bi ci des mbokk yi waxoon naa leen fii ne leen ku mën a yor ñaari jabar mën ngaa yor am réew kon Bassirou Diomaye doxal benn bi may wax nag ma jëmale ko ci tuuti ci famille président Bassirou Diomaye dëgg la seen doom yaru na seen doom baax na seen doom jub na seen doom lépp la am na xam-xam waaye nag nan xam ne président gii mu nekk Ousmane Sonko moo ko def bu nu fàtte loolu bu nu fàtte ne seen doom baax na seen doom jub na yar nañ ko seen doom baax na mais lii mu yor Ousmane Sonko moo ko jox ginnaaw yàlla kon bu ngërëm dee am ak delloo njukkal di am nan koy delloo Ousmane Sonko ak yaayam surtout yaayam it ku baax la ak ay soxnaam ak njabootam nanuy delloo victoire bi ñoom famille boobu nañuy delloowaat mbir mi mbattu bi ca ndaala nan ko koy delloo mooy Ousmane Sonko mooy mbir mi. beneen bi ci des dama gis ay kiimaan yu bari nag ci mbirum Bassirou Diomaye président mi ndax boo xoolee ay kaat daal bëgg na ko ñun nag ñaar dafa am kaat ak Pastef moom dafa bokk ci patrimoine yoonu murit ndax nee nañ sëñ bi numéro 4 la Pastef moom jàpp naa ne waa Touba wane nañ li tax ñu tudd Pastef ñu xam Pastef waa Touba wane nañ ko ci élection yi benn bi ci des élection yi mi ngi tolla woon ak le 24 mars 2024 Bassirou Diomaye am 44 ans ci li nga xam ne gagné na ko muy 54 la gagné ci victoire am ci lim am beneen bi ci des
année bi nga xam ne daf ko doon feetu muy le 25 mars le 25 mars mu war a dem palais war a dugg palais 4e mois kon 4 moom jàpp naa ne jig na ko 4 jig na Bassirou Diomaye. beneen bi ci desaat ci weeru koor lan ko jàppoon ab ajjuma ci lan ko jàppoon mu génn guddi ajjuma ci la génn ci kaso ba. bi muy dem bi ñu koy jàpp dafa fekkoon mu woor Ousmane Sonko bi ñu koy jàpp dafa fekkoon mu woor bi ñuy génn ñoom ñaar ñëpp a woor buy demaat pale dafay woore ji àggale kooram foofa ca pale ba lay jóge ci kaso bi dem ca pale ba loolu jàpp naa ne lu kii maane la. beneen bi ci desaat RTS dañ ne ko woon doo arrêté duñ la teg sa image ndax ci kaso bi nga nekk ñamu yabaloon ne leen yéen dem leen ngeen arrêté leen ma jàllale leen sa message ñu ne ko doo jàllale sa message mu génn ci kaso bi di campagne ñu jox ko micro RTS Ousmane Sonko ne ko tegal micro RTS bi ci kanam tuuti yaay ilif RTS ku fay wax buy ubbi yow lay ubbi buy tëje yow lay tëje kon tegal RTS ñu won ko ginnaaw ci kanam tuuti ñu dikk lijjanti mbir yi mu tax Racine Talla loolu moom du xolub jullit sa waaye ñi ma gën a yéene ñu jóge RTS Racine Talla ci la bokk ndax lam fa jëf dafa rafetul ñoom Ismaïla ak Habib Mbaye ak Soxna ci ay dara ñu bari mu yóbbu leen fa frigo fu mu ko teg di jël alali Sénégalais alal ju mbooloo mi bokk nga koy pasare di seet ñu la neex ak ñu la neexul tey mi ngi noonu. élection yi tamit kiimaan am ci Diomaye bi muy dem mës a jiite dara loolu ñëpp wax nañ ko mës a am benn responsabilité juddoo ca àll boo xamante ni àll bu kii la. Idrissa Seck nekk fi premier ministre yàgg ci état Amadou Ba nekk premier ministre Boun Dionne nekk premier ministre Aliou Ngouille Ndiaye nekk ministre intérieur Diawo ku nekk xam ne mi ngi woon ci nguur gi Déthié Fall lu mu néew jaar na armée nekk na ci kii Anta Babacar sax baayam kii la mu yore woon kii Thierno Alassane jaar na ci ministre ci état Malick Gakou doon na ministre Khalifa Sall doon na ministre Boubacar Camara xam na état ñii ñépp ñu dem ci mu gañ leen tax mbirum yàlla man daal yàlla lay sant Ousmane Sonko nee na woon yàlla dama koo gëm dama koo yaakaar dama koo dayloo bu neexee ma sant yàlla bu naqaree ala kulli aal may sant yàlla rek moo tax moom daal sëñ bi mbir mi daal li ci des mooy ñaanal Bassirou Diomaye yàlla mi ko taxawal ak Ousmane Sonko mu taxawu leen yàlla mi leen taxawal na leen taxawul boppam. Sénégal nag mi ngi leen di xaar ci lu bari yëg leen ne yéenay président ñëpp ñi baax yéenay seen président ñi bon yéenay seeni président ñi seeni xol xat ba mel ni Moustapha Diakhaté yéenay seeni président ñi nga xam ne ñoo leen bañoon ba yóbbu leen kaso bëgg ngeen nekk fa yéen ñëpp. Ousmane Sonko ki doon wax jigéen ji waxoon ne daa sàcc ab portable am tey kooku yaay yéenay président Mame Mbaye Niang mi leen doon yóbbu kaso Mame Mbaye Niang moom bu fekkee dëgg sama xol li dëgg la bokkuma ci ñi koy war a baal mu génn dëkk bi. Mame Mbaye Niang moom Mame Mbaye Niang li mu yóbbu ci kaso ci ay nit pelante bi mu nekkee ministre kenn xamul nu mu toll kenn xamul nu mu toll waaw. Sénégal gépp a taxawoon gis nit ñi di dee ñëpp am yërmande ngir ñaan ko mu ne kenn papaam sax du ko may nit ñi dem ci papaam ñëpp dem papaam yi neutre génnul def benn manifestation wane ne sama doom ji nangam waaye da cee toog ànd ca. kon lii nag kenn mënu koo gis cim réew di ko baal ree mu daal di xëy ne cell surtout ñu toppeeku ñu ne 29 milliards ñu wax ne mi ngi ci Prodac. loolu sëñ bi bala fee jóge dina ko lijjanti ba mu leer naññ man de bu fekkee baal dañuy wax ne nit ñëpp nañ ko baal man moom mënuma ko moom sama xol moom mënut baal Mame Mbaye Niang lim teg Ousmane Sonko ci fitna te wallaahi fitna ji mënoon naa wàññikoo ci moom te lim ko def du dara li ko bu nu demee yomal xëyaam Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang li mu waxal Ousmane Sonko waxalu ko kaar ba waaw nguur nag dañuy wax ne du fayantoo du def dara waaye dina fayul nit ñi seen àq du fayantoo moom ci boppam ndax xajul ci kenn waaye nit ñi nag ñi ko fal nag dina leen fayul seen àq loolu nag première cas na ci bokk Mame Mbaye Niang moom sëñ bi
yow Ousmane Sonko leen ko wax ci àdduna kenn daay nan ko rey nan ko def Yankhoba Diattara maa ngi naa mun naa dañuy dagg Ousmane Sonko au public di ko wax ju ñaaw sëñ bi li def nga ne jaadu na. mbokk yi ñi ngi taxaw fii di ñaan yàlla mi nga xam ne moo yore nguur moo rocc ci nguur gi ci waa APR rocc ko ci loxol Amadou Ba rocc ko ci loxol ñi wala ñoom Mamadou Ibra Kane ñoom ñi doon dem naa dañuy soutenir xoolal kii mi nu mu tuddati waaye ministre Abdoulaye Wade bi te doon avocat Souleymane Ndéné Ndiaye ku leen fekk ñu naa dañuy tafu ci ginnaaw alam amul ñoom ni ñu ñàkk a xamee adduna ni ñu ñàkk a xamee politique rek dafa jéggi dayo ni leen nit ñi gën a xamee politique dafa jéggi dayo maanaam xiin wii doon ñëw kenn mënu ko woon a téye waxoon naa leen ne inondation dina am ci kër Jumaay maanaam victoire bu leere ni mësu koo gis mbokk ñu ngi taxaw fi di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine yaatal suñu wërsëg booleel nu ci mujj gu rafet salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor